mbokk internet yi safoo seen chaîne bi di KS TV image yi ngeen di gis nag mu ngi bawoo fële ca géeju Malika tey jii nag ci dimanche bi gis ngeen géej ga daal dina fees lool ndaw yi bari fa lool moment yi nga xamante nag ñu ngi nekk di sangu ci seen biir mu am benn xale ba nga xamante ni ndox mi daal dina ko yóbbu ci noonu ci la kenn dem di ko sauver moom tamit daal di fay des waaye ñeneen ñett daal di dem jëli ko ba mujj leen a sauver ñu daal di génn ka njëkk a lab nag moom daal dina sonn torop ba ñu yóbbu ko hôpital. mbokk yi lii moo xew fii ci géej bu Malika plage bi nga xamante ni sax dañoo tere ku fi sangu waaye terewul day fees dell ak i nit waajur yi nag war bàyyi xel bu baax ci xale yi rawatina jamono yi ñu toll te ni ñu koy waxee fagaru moo gën faju.